inna dunya la yatadammaru bi amali lmufsidin walakin yatadammaru bi sukuti alalam bi sukuti alulama afwan nee na àddina yàlla du ko faagaagal mukk àddina du tukki du alaku ci jëfum ñaaw ci fii nit ñi di def waaye mi ngi alkoo ci noppi gi ci borom xam-xam yi noppi bañ caa wax parce que loolu complice lay doon parce que kii jëf lu bon mën na am xamul mën na am dafa fàtte mën na am dafa juum waaye ki xam bu noppee nag moo gën a garaaw moo tax nee na ki xam bu waxee mën na am bu juumoon mu jubanti ko mën na am bu fàtte woon mu fàttalil ko mën na am bu xamul woon mu xamal ko waaye loolu bu amul nag responsabilité am day taxaw nee na borom xam-xam yi ñoo gën a yell ci doomu aadama yi pour ñu ragal yàlla lu nit ci ragal yàlla dëgg-dëgg borom xam-xam ci war a gën a ragal yàlla moo war a gën a dëddu àddina itam borom bi nee na innama yaxsha allah min ibadihi al-ulama ñi war a gën a ragal yàlla ci sama jaam ñi nee na mooy ñi xam parce que xam gi moo tax nit mën na def sax fekk dafa xamul moo tax mu def lii mais nee na ku jàng ba xam digle yi xam tere yi xam tëkku yi xam jige yi xam la lay xaar ëllëg xam sa borom nee na kooku dëgg-dëgg nag kenn waru ko gën a jekk ci ragal yàlla ba tax xakim ba ne lawla al ulama la saara annaasu misla al bahaim ay annahum bi taalimi yuxrijuuna annaasa min xajji albahimati ila xajji insaniya bu dul woon ak borom xam-xam yi nee na doomu aadama yëpp ci bàyyi ma lañu jëm parce que lu neex waay def lu neex waay def lu neex waay sol lu neex waay wax fu neex waay dem loolu dund bàyyi ma la mu ne waaye nag xam-xam bi ñu leen ci xamal ci fi ñu war a teg seen tànk nee na xam-xam boobu moo leen ci ommat ba jëlee leen ci ak bàyyi ma yóbbu leen ci ak nite nee na looloo tax ñu mën a defar àddina ci taxawaay boobu borom xam-xam yi di am ci penc man taallama alqur'ana wa tafaqaha fi ddin suma sahab tamalluqan alayhi wa tamaan fi ma ladayhim xaata fi bahrin min naari jahannama bi adadi qataahu mu ne ku am natt bu toll jàng alqur'an ba xam ko yàlla dimbali la nga géeju ci fiq am xam-xam lool xam fooy teg sa tànk nee na nanga fukk topp ay nit yi àddina topp ay nit yi nguur nee na di leen maral seen i tànk lu nu bëgg rek nga defal leen nee na yow alku nga borom xam-xam boobu mi ngi xuus ci géej koo xam ni safara la jëm ak moom te safara ba gën a fekk ci safara yi la jëm mooy safara jahannama lu ëpp ci buur yi duñu xam nga duñu jàng ñaareel bi ci des duñu ragal yàlla ñetteel ba dañuy bëgg àddina ba mu ëpp su ko defee yow bu fekkee am nga faiblesse boobu ci ñoom jël sa xam-xam laq ci sa ginnaaw dem ànd ak ñoom di for seen i dàll nee na fa ngay mujj mooy géej gi nga dugg safara la jëm ak yow yàlla ci yàlla mus moo tax nee na Abu Zarra daana wax ni yow Salama maa ngi lay ñaan moytul mu buntu buur yi ne ko bul fréquenté seeni bureau moytul ma buntu nguur doo fa dem jëlee fa dara ci wàllu àddina lu dul jël nañ ci sa diine lu ëpp la nga fa jëlee yow mu ne ko yaa ngi jaxasoo buur yi maa ngi lay ñaan nga bàyyi parce que doo jëlee ci ñoom ci koomum àddina dara lu dul ñoom la ñu jël ci sa diine moo ëpp la nga jëlee ci ñoom ci koomum àddina moo tax nee na lii nag mooy fitna bu mag bi gane ci borom xam-xam yi ci jamono nee na bëgg àddina tax na ñoom ñëpp riir da wuti teraanga yu buur mu ne rawatina ñi nga xam ne yàlla da leen a may làmmiñ wu neex may leen kàddu ñëpp di leen déglu ñu mën a wax am fasaa neex a recruter lool mu ne ñooñu nag ñoo gën a dal ci natt bi parce que ñoo gën a neex a exploiter pour lëre ay nit wala lëndëmal leen mbaa nga gëlëmal leen ba dootuñu xamante dëkk mu ne ñoo ca gën a lool xam-xam kóllëre la kóolute la gu la yàlla dénk ngir benn mission da koy jëlaat te bu ko jëlee dana la audité waat lan nga def ci xam-xam boobu fexeel ba koy jaxasoog ñoom na tegu ci ak dëkk na tegu ci njub na tegu ci jéem leen a jubbanti bu sottee baax na bu sottiwul nga bàyyi waaye nee na bu fa jaay sa ngor mu ne borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taxuunu allaha wa rasul wa taxuunu amanatikum wa antum taalamun borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla te dugg ci mbir mi maa ngi leen di woon ne leen fexe leen bu leen wor yàlla bu leen wor yàlla bu leen wor yeneen nga yegg fa rek mu tere laa nelaw di 4x4 yeeg 8x8 yeeg kër yu rafet yeeg yëpp nga bëgg ci ba gën leen koo bëgg sax mu jaral la fas nga fàttale la fa yóbbu woon topp ci ñoom di nang-nangi rek waaw nee na ba mu jaral la nga sos mbaa nga wax lu amul mbaa nga lewal lu lewul nee na yow moom yaa ngi lekk ger sa lekk katu ger direct sa foofu la jëm léegi nag nattal tey ci jamono fan la borom xam-xam yi toll ci loolu ñuy wax fan lañ ci toll yu doyee di yooyu tamit boo gisee nit fi diine di ko def yow da ngay rus sax day am kersa da nga naan waxuma borom xam-xam mais nit ko am tuuti dignité rek du ko def te léegi àddina bi réseaux sociaux yi ni mu bare da ngay wax rek nu filmer la enregistré la yóbbu la ca internet da ngool gii téye ko te yàlla tax million du dara ñoom ñi ko yor sax ñoo la ko gën a bëgg ci ne ngi joxe 5 millions yi yàlla seede na ne moo ko bëgg fuuf dafa am lu mu soxla rek moo tax yooyu dafa doyee amul lu ëpp ci valeur mooy jikkoom ak jomam ak doylu gis nga ku doylu kenn ëpp la nguur doylu mooy nguur gi gën a rëy ci nguur yi
waaye alal du doy ci ëpp milliards ci réew mi boo demoon di nga ko fekk tey ma nga ci ay pexe yu muy def pour yokk ay milliards sa benn ngàdd buri bii la yàlla dénk wallahi boo ko doyloo nga yéey ko te naan ndox te mën a muñ doo yëg nguuru kenn doo yëg nguuru kenn parce que ku xeebul sa nguur di buur ku xeebul sa nguur di buur waaye nag boo ubbee sa bët bi teg ko ci li nit ñi yor na fokk ci nga yor ci li nit yor da ngay dee fii de parce que yàlla moom yemalewul ñëpp fokk am ñuy am ñuy ñàkk yow ci ñan la bind yàlla rek a xam ba tax léeg-léeg ñu sànni la benn 1 million wala benn 100 000 nga jaay sa ngor ba pare ñu fàtte la nag dootuñu fa jaaraat bëgte woon wala bu juróomi at nga mujj bu ñeneen ñëwee rek nga rallier waat demaat dootoo jarati dara loolu lu ko jar